suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. di nuyu ñëpp taalibe ak sëriñ yi nekk ci suñ ginnaaw dalee ko ci sëñ moo ndaw moo fi desal tey Cheikh Moussa dégg sëñ aada dellu na mbaa mu ngi ca kër ga ñu koy ñaanal gudd fan lool bu ànd ak wér la te yàlla bàyyee ko fi mu gunge ñu ba ci dem téeméeri at ci doole laa ilaha illallah di ñaanal Cheikh Moussa Touré yàlla yàggal ko fi te wéral ay cëram ci barke Cheikh Moussa sëñ Ibrahima jërëjëf mbir mi taaru na tege na ci yoon ñu ngi lay ñaanal yow itamit ngay toog ba ñu lay weer yàlla gaawee na ko te mën na ko yàlla na ko yàlla def di mbooleem ñu nekk ci kër gi dale ci Cheikh Kébé ñëw ci Cheikh Xuma mbooleem taalibe yi ñu ngi leen di ñaanal yokkute ci saayar ak ci baatin ndéeg loolu rekk lañ am ci biir tool bi fu mu ne nii ma leen di wax naan mbir mi mu ngoog nii rekk la biig liñ fi teg kum dalul sa xel dootul dal ay ndaw yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun ba nga ko joxee kaddu mën naa gammo bi ba mu pare te kenn du ci gis erreur kon bu boobaa nag ñaanal ndaw yooyu rekk moo war diina islaam nag dafa baaxoo jigéen ak góor kon góor yi jigéen yi nañ leen di mosal nit ñi xam ne boor yépp lañ mone boo mënee ndeyjoor dangay mone camoñ kon yéen it jigéen yi fagandeku leen te ngeen xam ne diina islam bu yëgsee ba fii am na ku ko waral jigéen la jigéen mooy magasin kon nag magasin moom leen lu nekk lay génnee kon yéen itamit yàlla na leen fi yàlla bàyyi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam fas yéene ci sànni ay baat yu gàtt tege ci xam-xam ñaax leen ci pays bi mooy kan mooy Cheikh Moussa mooy borom jamono moo xëy wax ne yëkkati suma loxo fii ba Makka fii ba Touba fii ba Njaasaan fépp waaye bàyyee ko boo ñëwee bu fekkee cox nga indi ma won la ko bu fekkee jamaa nga indi ma won la ko kon kooku xamoon na ne mooy borom jamono nag mooy ki nga xam ne bu waxee benn wax dootul ko feetoo ko bu jëfee benn jëf dootul feetoo ko jëfi kooka kon Cheikh Moussa ba mu waxee ba tey kenn bankakut loxom kaay leen ma yóbbu leen ci yàlla ngeen jaamu ji yàlla ma jaamu ji yàlla la ku njëkkatee feyeekul boppam kon kooku mooy borom jamono ñëw na nag ndeg li tax ñu ànd ak Cheikh Moussa du àdduna bii yomal xiyam la yooma bés la xiyam taxawaay ba kon nañ waaj balay yooma di ñëw pax boobu kenn ku ne war na koo xelaat bés boo toogee war ngaa xelaat lu po bi bari war ngaa xelaat pax bi booy dem juróom-ñaari mètre lañ lay jox pourtant ba ngay ñëw ci àdduna it nag indi woon nga mbub moom xale bu juddoo day indi mbub bu weex tar jigéen ñi ñoo koy dindi bu fi ay mère nekkoon danañ xam ne loolu la dëkk la mbub moom ngay indi buñ koy dindi la tax ñu koy dindi mooy boo ne bëcc ci suuf la ngay njëkk a sabal mooy baatu Allah yuuxoo de Allah ngay sabal waaye ba nga ñëwee it nag dangaa banque sa loxo lan moo tax caabi nga indaale muy lan mooy caabi aljana amul kenn kuy jur doom
mu pitir ni loxo ya dund buy banque rek xamal ne caabim la banque caabi boobu mu banque nag bu demee bu am fukki fan ak juróom benn bët ya xool dootul gis yàlla muy gis nit ñi Bakar ñu caabi boobu caabi ba rëcc na ko caabi boobu nag da ngay dellu ci Seexul Murabbi ku mel ni Seex Musaa mu tarbiya la tarxiya la tasfiya la mu yar la ba nga yaru mu yéege la ci leer yàlla ba nga yéeg mu wàcce la ngay ànd ak nit ñi kon kooka kenn amul payam caabi boobu nga tëdd ni jaan def ni jën di yëngatu dem bom yàgg nga toog ni mbët dem bom yàgg nga raam ni borom ñeenti tànk dem bom yàgg nga xaw a jóg ni picc dem bom yàgg nga taxaw ni garab seqi ay tànk dox yaay ree baay ja ree lan moo tax dafa am foo bàyyeekoo am foo jëm fan lañ bàyyeekoo melokaan yi wone nañ ko te nga ni jaan kon nekkagoo nit kon loolu moo tax ñu ne la gune ku ne la bu ñëwee ku ne lañ koy wax boo ñëwee boo liiree rek ku ne rek nga cay gis kon mën naa nekk ab waliw mën naa nekk ab président mën naa nekk ab yenn katu saaku kon jigéen bi préparé ki nga jur kan la kooka leen bu demee ba mag ne baay maa ngi uti sëriñ lan moo tax ruuxu ba la soxla ñu defar ko kon doomu aadama ñaari cër moo ne ci moom jëmm ak ruuxu jëmm ji ndox la ngelaw la safara la doj la ñu boole ko dugal ca ruux bi muy juróom ñu ne ko pëkk-pëkk jógal dox bés a ngi ñëw mu ne bëcc ci suuf ñu jëlaat ser booba leen nga xam ne juróom benni fukk mbaa téeméer ak juróom fukk lay jar ñu indil ko sang ko ba mu set ñu laxas ko takk say tànk keroog boo nee da nga gis yàlla tànk yuñ sax takk loxo fu nekk pax ñu def fa viteen kooka bu defee ne dana gis yàlla du gis yàlla fa man kaana ahma hansi fi dunya fa huwa fil axirati ahma kon fii lañ koy gisee balaa ñuy dem ku ñuy gis ki moom lépp xamee lépp te bés dina ñëw moom rek moo lay tiim ñu dem bu yóbbu la ca pax ba ñaan la ñu ñaan fëkk seen loxo bàyyi la fa yaa fay fanaan de kenn du fa fanaan ku dul yow ana ñi la yóbbu woon moo ne mes ne meles ni jiwu xorom dinañ ko fekki te xamuñ fañ jëm nañ seetaat mbir mi bu ne mes ne meles jëmm ja lañ jël suul waaye ruu ba anamu kooku la Cheikh Moussa soxla ruu boobu nag moo tax ñu ne góor yàlla waxuñ jigéen waxuñ góor yàlla ndax xame nañ bu góor bi ak bu jigéen bi ca ruu ya la ñuy wax góor ba ak jigéen bi kenn xamewu ko kon loolu moo tax ñu ne góor yàlla yi kuñ fi wax góor yàlla rek nga kontaan lan moo tax ruu ba moo jeex kon ni jëmm ji demul dem fenn loolu moo tax kenn ku ne war naa seetaat boppam te xam ne bés boobu leen ku ko préparé wul du sotti loolu moo tax ñu ne almalayka maa yow mi laka ñeel na la sa jëf booy jëf nag jëf ju bon muy commencé di soppeeku mbolde ba nga dee ñu topp ci kaw sa kaw mbolde boobu di la duma moo tax yàlla ñëw ci loxo ya bind ko ca nag boo demee ci loxo bii su fekkee ci tubaab la 81 la 1 la 8 la ak 1 nga ñëw ci loxo bii muy 1 ak 8 muy 99 ka ko yëgli muy Allah nga yëgg ci yàlla kon moo indi yaa qaxaaru yaa jabaaru yaa latif loolu yëpp ku ñuy tag yàlla du turu yàlla de gaa yee ko def turu yàlla rek yaa qaxaar yow aji notkat bi yaa rahmaan yow mi aji yërëmkat gi kon kooku qualification yàlla lay joxe ni yàlla mel lay joxe waaye baat ba dëgg mooy Allah boo ca yëgee nag jëriñu ci fii ak fale boo ca yëgul nag da nga perte kon anawaa ca kanam allahu arrière ca ginnaaw alhamdu jëm ca kanam mbaa jëm ci ginnaaw rek avion nag moom du delloo ginnaaw mukk
kon lépp lu dul avion da ngay delloo ginnaaw kon kuy delloo ginnaaw rek dooy def bu boobaa Muhammad moomu neen bu xamul yàlla li jibi wax fii léegi sëgg ya da ngay sëgg ñu lay duma comme xamoo baatu Allah doo sëgg moo tax Cheikh Moussa ne ku nangu baatu Allah nangu Ali Allah mbaa Ali rek kon lañ nëbbu woon ci yow la ñuy génne ca fos ba muy génn ngay cërëb rek kon war ngaa xoolaat sa bopp nit kon bu seetee boppam rek xam ne moom lépp moo ci ne lu tax mën ngaa wax ni bukki mënoo wax ni picc mën ngaa wax ni mbaam kon ñu ngi ko kas ci sa biir kon bu subaa boo xamul kiñ kas ci sa biir moytul daanu ca pax ba ku daanu ca pax ba da nga perte kon nañ moytu pax boobu kon kooku kuñ ko won te amoo aal yëngatu woo xamoo kiñ la woon mooy kan xamoo kiñ la woon mooy kan de kon nañ leen góorgóorlu loolu moo tax Sëriñ Tuubaa moo sa ànd ak benn taalibeem ñu dem ca Pataanaar Sëriñ Tuubaa kaalaw ba kenn gisu ko benn naar yëg si wax taalibe bi ne ko xanaa kii yomal xiyam la bàyyi ko nga kaalaw ni ba kenn gisut li ne ci moom xanaa yomal xiyam la bàyyi ko mu ne ko déedéet njaareem lañ bàyyi ko bi naar bi demee Sëriñ Tuubaa foto si ko ba mu ñëw mu ne ko ku la waxati ne fu mu bàyyi ko nga ne ko yomal xiyam waaye kër gaa nga njaareem kon foofa lañ bàyyi ko di cakkan zulan zam ba yàlla di ñu wax ne xanaa nekkuma seen borom kon bàyyi ko ñu foofa nga ne ko ah kay yaay suñu borom mu tëb sànni si ci àdduna ne tëxrifu ni xam leen ma qabla an tabudu ni njëkk bala ngeen may jaam fa ilam tëxrifu ni fa kay fa tabudun xam leen ma njëkk bala ngeen may jaam nga ne danga ko jaamu te doo ko xam mu ne kamasal xemaaru yoo xam ne asfara mu ne yaa ngi mel bi mbaan boo xam ne dangaa sof wurus mbaam nopp ya rey na waaye kenn du ko takkal wurus ndég lan dafa ñàkk fula boo ko takkalee wurus rek bu lonku rek mu bàyyi ko fa moo taxoon njàmme wax ne dëgg yi lënkoon góor yàlla yi ak pakk yi leen fadoon danañ leen lonk danañ leen fadd kon góorgóorlu leen amoon na jamono day ñun ba ñuy maajaal di dugg ci kër yi boo ne Allah ñëpp dugg ci biir am na rab boo xam ne boo ne salaamaaleykum rek mu dawal paxam ba mooy jaar boo yëg si ñu ne acca génn am na rab boo xam ne boo yëg si ci kër gi rek te soxlawu la fa mu boow la kon leen lu ne melokaan la kon nañ leen ci góorgóorlu loolu yëpp dañ nañ ko ci kon góorgóorlu leen tey la neex rek waaye amoon na jamono boo nee taalibe Cheikh Moussa mu ne doo fi amee soxna képp ku ko mos a fekki say mbokk xeeb la xeex la teg la lu ne fitna bu ne danga ko teg waaye boo del siwaatee nga xam ne jàmbee rek mooy jàmbaar boo del siwaatee say mbokk ñoo lay gën a bëgg ñoo lay gën a soxla ndég la nga yor kon njëriñu àdduna ak alaaxira lañ yor nañ ci góorgóorlu àdduna bii nag ku ko bëgg da ngay liggéey te bu ko yàq sëñ Abdoulahat nee na lépp looy jëf te bëgg nga ñëpp fekk la ca loolu mooy ajjana loolu mooy lu baax waaye lépp looy jëf te bëggoo kenn fekk la ca loolu mooy safara kon kenn ku ne ci ñun buy jëf na seetaat lu muy jëf nit ñaa ngi ñuy xool de bu ñu wisit bu jàpp ñu amoon na jamono nag wisit barew na waaye léegi dañuy xool kon defaru leen yan xale yi gën leen a defarwaat mooy lan mooy ngeen teg ci yoon jubal dëggu bëgg lu baax fu ñu koy amee njàmme day dafa nax ñëpp jox naa leen loo xam ne taneetuma kenn ku dof looy def boo demee nga toog waaye ñi muus ñoo del siwaat ne ko njàmme laa yor lépp jox ko seen lépp njàmme deloo leen lépp xool leen musaat ndax nii la meloon njëlbeen neexut de moo tax Sëriñ Tuubaa ne am na xam-xam boo xam ne njëlbeenam fitna la dëddu la mujj ga yépp di baneex mu ne xam-xam boobu ko kenn foowe xam nga Baay Faal def ne duma julli mu ngi julli di alif boo ko waxee taxawa ngay taxawaay laam-laam nga seg asaxeer nga sujjóot kon julle ngi noonu nag yow mi ko xam kon looy julle boo jullee yàlla nangu boo julliwul yàlla nangu lan tanaarul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna duma la nangul mukk sa julli bi sa weeru koor bi sa aju makka bi sa génni mbéy may saka bi sa jàng alquran bi mbataa nga jël li nga gën a bëgg jox ma ko nit ku ne boppam la gën a bëgg nga jox ko yàlla
moo tax alquran ne maa farratnaa fi kitaabin min shay'in kullun fi kitaabun mubiin lépp a ngi ci biir alquran kon yow yaay alquran keneen du alquran boo seetee téere bi ak alquran bokku de téere bi moom la ñuy jàng ngir ñu am xam alquran waaye alquran boo ko xamee ba pare jaratul ngay jàng téere bi loolu moo tax Cheikh Moussa nee na suma téere yi dañuy dox di wax kon ay téere ngeen téere buy dox di wax nag dafa war a góorgóorlu jubal dëggu bëgg lu baax ay téere ngeen de lan moo tax mooy baat bu ñu seet ci alquran ñaar fukki araf yeeg juróom-ñett yëpp mu ngi ci yow ñu kaste alif kenn ku nekk sëriñam won na ko fi mu ne kon mu ngi ci sa cër bi kon amul lu manqué ci sa cër bi kon yow yaay alquran lale téere la téere ba nag leetar la bu bàyyi koo ci yàlla leetar bi boo ko jàngee nag demal jëfi borom leetar bi li mu wax kon yéen ay borom leetar bi kon defaru leen yàlla leen ne yéen lay joxoon kon diina islam la ma leen waxoon ci ndaw la ñëw soxna si boo koy digal nee ko da ngay sëy la nga ko war a wax mooy lan mooy xaar ma ca daliya xaar ma ca cindimba xaar ma ca Koparfor ba ca bitig ba boo yëkkatee sa bopp ni maxana nga nekk dal ñu lay jógi boo nekkee ab dal da nga yóbbu ca kaw xaar ma ca cin ba lu waay yëg yaa koy lekk kon soxna si seyal ndax boo demee nga am lu baax kon ya xaar ma ca cin ba xaar ma ca bitig ba nga xam ne moom la ñuy jaay bu waa ji ñëw ne la jaay ma nga jaay ko jël xaalis bi dugal ci Koparfor bi kon loo jënd yaa ko moom kon nañ fexe jënd loo jënd yaa ko moom kon soxna si fexeel jënd sëy ba jënd la ak jaay ki nga xam ne yaa ngi liggéey tool te ki nga ko bakkal bu baaxee yow la ñuy tagg bu ma ne yow la ñuy xas war ngaa góorgóorlu ba mu baax amul kenn kuy ñëw ne abal leen ko bàyyi ma ko liggéey yaay ma ko liggéey rek kon góorgóorlu leen soxna yi Cheikh Ibrahima wàccoon ak yéen de xamale leen yàlla xam ngeen seen bopp xam ngeen lu baax xam ngeen lu bon kon góorgóorlu leen sax ci lu baax maam jaara war na dellusiwaat lii ngeen xam rek la xamoon kon fexe leen tegg ci yoon jur doom ba mu yàgg nga ne bu ma xamoon ne nii ngay mel ma toog sa ko yaa gënoon a xam ne noonu lay mel dangaa toogut ci ko ma yaa gënoon a xam ne noonu lay mel kon fexeel góorgóorlu bu am doom bu baax xajal leen ko mu ngi ñëw du jigéen bu nekk moo koy jur de muñum ba moo koy maye coono ba nangu ba moo koy maye waaye jigéen yoo xam ne dafa ñëw sëy si ñu utal ko mbindaan mu ne jopp ci kaw lu mu fay jële jobb rek nga fay jële de kon fexeel wàcc ci suuf gis nga picc lum naaw naaw te wàcc ci suuf du lekk kon fexe leen góorgóorlu ci jëkkër yi jëkkër du caaxaan déggoo li ñu wax koy denc yaay denc doomu Cheikh Ibrahima mun a denc nga wax de li ngay denc nag buñ la ko laajee te gisoo ko ñàkk nga ko kon góor yi nañ góorgóorlu loo denc kat da ngay xam fan ko denc moo tax pël nee la bés boo defee nii ñàkk nga ko waaye nii rek mu ne baaram bu gàtt bi moo koy pël moo koy soxla kon nañ leen góorgóorlu anduñu nag sëriñ boo xam ne def ñoo nax de dafa fekk ñuy nelaw mu yee ñu bu ñu yeewu mu def ci ñun loo xam ne kenn dootul ñu nax ku ñu nax la ñun la neex ku ñu nax yéen la neex kon bu leen kenn nax nag mooy lan mooy gëlëmal la nelaw loola ba nga nelaw mu rocc li mu am te yóbbu Cheikh Moussa ne na sëriñ bi da ngay def rek nga def bu deful bul def kon nañ fexe jëf nag mooy lan mooy boo demee laxasaay yaa ne laxasaay de sëriñ ba nga xool xam ne kii mu ngi saay rek baatim nga ñëw takk sa ndig ne ko dama lay liggéeyal liggéey bi na nga ko teg ci yoon waaye maajaali bu dajale ñëw teg sa ataaya dem ci benn jongoma di fa xawaare nga ne danga am ngërëm ak yàlla foo koy jële xanaa yàlla dafay caaxaan yàlla du caaxaan dëgg la kon képp koo xam ne dem nga laxasaay góorgóorlu boo munte laxasaay Sëriñ Tuubaa wax nañu ko Tuubaa texe li habdin muridin sadiqin loom bi xidmatin aw bi ubin aw bi atiyati mënoo laxasaay mu ne nga liggéeyal ma kon ñàkk ak ñuqi bu nga ko fekki foofu la ñuy jële ngërmande bi
sëriñ bi gis nga yàlla dafa feeñal boppam ci ñun ba mu buggee xamal lu mu def dafa ñàkk parce que yàlla bu jëlee defee bii nekk fi jël foofu def yonent bi kon mu wàññeeku kon dafa ñàkk ci boromam rek lay dellu kon ku bugg a liggéeyal yàlla dangay ñàkk damay wax toujours nag ne jaaykat yi laaj koloñ àndal ak moom boo amul njëgi di xeeñ waaye jaayoo laaj koloñ ànd ak jaaykat yi laaj koloñ lay xeeñ doo laaj koloñ kon njamme njat koloñ lay jaal boo ko yoree rek yëmb yi topp la yëmb yaa ngi nii ku laa laaj koloñ jege yëmb rek am nga problème loolu moo tax buñ jegee gars yi rek ñu am problème de yéenay gis yàlla kenn du ko gis waaye nag barta jaaxal kenn xam nga gumba boo ko naan jant baa ngi nii da ngay teen ba son doo ko gis du ko gis parce que gumba la gis nga lu mbir mi bari bari lu wax bi bari bari am na ñoo xam ne bokkuñ ci de diñ ci mos a bokk xam nga li tax buñ ci bokkee kon fuñ jëm lu ñuy bëgg di dunde kon bu ñëpp ñëw bu ñëpp ñëwee du sotti waaye njàmme ca mbaaxaayam ba nee na suma benn jëmm rek laay dugal mu baax mu fees ajjana fees safara fees ma jël ñëpp dugal ajjana kon kooku mooy ki laabiir kon nag comme ñoom Cheikh Moussa Touré ñu ngi fi ñu bàyyil leen kaddu bi di leen di wax ne déwénati yal nañ ko fekkee ay déwéni déwén kon Cheikh Ibrahima kontaan nañ wane nga biigi liggéey boo xam ne bu ñuy dem dama la ne gañe nga ñëpp parce que ñuy wax fii biig kenn ku ne bu fekkee soxla nga yàlla da nga uti waxuma kuy tappale de waaye ku soxla yàlla da nga uti yàlla kuy tappale nag bàyyi ko waaye ku soxla yàlla bii ku fi ñëw soxla yàlla boo ñëwut da nga uti sëriñ ñun loolu la ñuy joxuñ waxuñ ne kaay leen ci ñun kaay leen ñu won leen lan mooy sëriñ bu boobaa boo déggloo boo ñëwut nga wuuti na ko Baye defe woon na ko Alaaji Malick defe woon na ko Cheikh Ahmed Tidiane defe woon ñooñu ñëpp pays bii lañ doon wane waaw sëriñ bu wonewut yàlla lu muy wone xam naa du sa oto ba sa kër ga de kooku moom kenn amul ca soxla say doom ñoo ca am soxla kon sëriñ ku muy wone yàlla la bu wonewut yàlla lu mu wone du dara kon alhamdulilahi rabbil alamin sant nañ gërëm nañ biñ ñëwee wuy si Cheikh Moussa ñu jox ñu yàlla ñu ñi bëgg yàlla am yàlla ba foofu te dootuñ ko ñàkk loo am lu dul yàlla danga ko ñàkk bu pax ba jotee rek nga ñàkk ko loo am lu dul yàlla bu pax ba jotee nga ñàkk ko kon comme am nañ yàlla nañ yóbbaale yàlla dugg ci yàlla jeex ci yàlla dee nag dafa métti bu kenn caalit bés buy rocci ruu bi lu nekk moo ca ne ruu bi buñ koy rocci coono la de gis nga buñ koy dugal kenn yëggu ko dangaa xëy rek ne bëcc waaye buñ koy rocci lu nekk moo cay dem suma bopp bay métti suma ndigg bay métti suma biir bay métti suma lii mooy métti suma lii mooy métti boppam mu koy rocci yóbbu ñu ne moom danga day bopp bi rek moo doon métti de bopp buy métti dal na nit te deewut biir buy métti dal na nit te deewut kon ki jël si bagaasam fokk ñu bàyyi ko mu yóbbu buy dem nag yóbbaale gis dox wax loxo tànk hey bu xamul borom bu xamul boppam gis nga ba muy dugg ci jigéen yi tàgguwut kenn buy rocceeku ci yow nag du tàggu kenn bu boobaa nag yow président bi dinañ romb garde corps bi ne ko asalaamaaleykum doo ko dégg doo ko gis mu wéy bu ci ki nga xam ne moo la tim ne ko asalaamaaleykum gisul ko déggu ko mu yegg si ci président bi ne ko salaamaaleykum ne ko maaleykum salaam kooku la soxla ruu bi kooku bu lay jël si kooku rek moo koy gis ñeneen ñëpp duñ ko gis kon ñun dañ koy gis ñun moo tax Serigne Touba nee na buy ñëw di la jël si daf lay taggu nee na ndax ma yóbbu la ngeen waxtaan bu juboo mu ne la waaye xaaral ma yóbbu la waaye ci lu sedd mu yóbbu la ci lu sedd nga dem ci lu sedd dugg ci lu sedd kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. jërëjëf sëñ Mawlum jërëjëf macha allah am na solo lool yéege yi am na solo trop dem moom xam naa ne sa thème la ñu waxtaanee te mooy wax lu jëm ci toppe gi ak defaru gis naa ko Maam Seck nga jël ci kàddu wax ci wax ju tàng
ñu ngi lay bëggee bu baax di la ndokkeel kon mu ngoog ndaw ñi kàddu yaa ngi noonu di kàddu gën a yeesalaat sunu ànd ak Cheikh Moussa Cissé soo génnee rek dem ci meneen mbooloo mu dut mbooloom ci ngay xam dayoo ki nga àndal boo bëggee natt ki nga àndal kan la muy Cheikh Moussa Cissé génnal ci mbooloom dem ci mbooloo mu dut moom la mu daan wax ne li ma leen jox ku ngeen mën a dajeel te yorul lii ma leen jox li ngeen yor a gën li mu yor boo ko bëggee natt rek génnal ci mbooloom dem ci mbooloo mu dut moom di nga xam ne li mu joxe kenn joxewul lu mel noonu ci leeraay ci wér ci ne dàkk yàlla kon li des ci ñun rekk la des li des nag dara gënu ci foor sàmmal ko lim ñu jox ci anam wu ne ndax comme dafa ne woon su ma àddina nanguloon ma soppi ko lem ñun suñu dund lépp lem la war a doon suñu moo da koy wax toujours nee na waxu Cheikh Moussa Cissé jarul soril ñëwal ci sa biir dundee ko comme la joo xam ni jarul seeti fenn sa biir rek su ma àddina nanguloon ma soppi ko lem soo dëkkee ci xol bu tàng rek seetaatal sa nangu Cheikh Moussa lan la su ma àddina nanguloon ma soppi ko lem soo dëkkee xol bu naqari seetaatal ànd gi nga ànd ak moom lan la ànd ak Cheikh Moussa xol bu féex la war a doon xel mu dar la war a doon bëgg lu baax rek la war a doon sëñ Modou Loum jërëjëf ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax su ko defee dañuy jox Seydina Omar moom it mu joxe ay kàddum suñ ci ndokkee doogoo ba jox Baye Thiam ci kàddu njaboot gi suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.